xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 TV kii di Karim Wade te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bii di PDS yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom lañ daal di nemmeeku ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ba li ni mel daal di sabab akub étudiant bu yoo ci turu Abdoulaye Ba daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam si li ni mel buñ sukkandikoo ci communiqué bu Karim Wade daal di fësal ne étudiants yi lu ñuy daal di revendiquer te mooy seen paiement bourse ne li ni mel dara gënu koo légitime ndax ne du akub privilège du luxe waaye ne akub nécessité la nee nag moo ngi condamné ba fu dooleem yem manière bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di procédé jëmale ko ci étudiants yi nga xam ne pacifiquement lañ bëggoon ñu daal di leen di jox loo xam ne seen moomeel la ne brutalité bi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di employé jëmale ko ci étudiants yi ne moo ngi koy condamné ba fu dooleem yem waaye tamit kii di Karim Wade daal di wëyal ne moo ngi sàkk ngir ñu ibbi ay enquêtes yoo xam ne day transparent bu ko defee ñu mën a daal di identifier principal responsable yi ba noppi daal di jël daan yu méngoog ñaawtee fi ñu daal di amal bu ko defee ñu daal di koy teg seen ndodd waaye tamit kii di Karim Wade ne répression ak brutalité loolee du akub solution te ne moo ngi koy daal di dénk waa gouvernement bu bees bi nañ jéem a daal di résoudre problème yi de manière pacifique waaye ne ay jàppanteeka rey nit ne li ni mel démocratie yu réewu Sénégal wees na ko bu yàgg kàddu yu ni mel la kii di Karim Wade daal di yëkkati daal di koy jëmale ci crise universitaire bu daal di nekk actuellement ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.